toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. maa ngi tudd Mohamed Tamba dëkk Parcelles Assainies. te suñu teewaay bi lu ko waral mooy lépp mooy dañoo créer collectif boo xamante ne mouvement boo xamante ne mouvement mu ngi tudd mouvement des prisonniers Pastef les patriotes. lu tax ñu tuddee ko ñun bokk na ñoo xamante ne dem nañu kaso si manifestation yi ñu jàppee ci nguuru Macky Sall. mun nañ ne ay ex détenu politique lañ la parce que Macky Sall moo ñu jàpp yóbbu ñu kaso ñun xamuñu kaso musuñu police sax musuñu ramas xëy rek ñu jàpp ñu si biir manifestation yóbbu ñu kaso. moo tax suñu xew bi tey ñu ne ñun bu ñuy génnee dañuy taxawal mouvement boo xamante ne ñun non seulement dañuy xamante mais aussi dañuy jàppale suñu mbokk détenu yoo xamante ne ñu ngi leen fa bàyyi te conditions yi ñu fa nekkee ñun ñëpp xam nañ ko. parce que kaso ku fa duggul xamoo lu fa nekk ku fa dugg rek moo xam lu fa nekk moo tax ñu ne mënuñu génn croiser les bras toog di leen seetaani loolu day ñaaw si ñu man dañ maa jàpp si mbir manifestation parce que man damaa génn sama kër di dem di xëy liggéey ma romb policier fu ñuy taxaw rek ñu woo ma ñëw wiis leen ñu ne ma fa ñu laaj ma ñu ne ma fan ngay dem ma ne leen man damay dem liggéey ñu ne ma déedéet yow demoo di liggéey da ngay dem manifester ma ne leen manifestation tey daa manifestation ñu ne ma yow xamoo tey daa manifestation ma ne leen man xaw ma ko parce que yéeguma ko dégguma fu ñu ko tere te yéeguma dara lu xew si biir manifestation bi ñu ne ma en tout cas da ngay dem manifester ñu ne ma comme noonu la fa demee da ngay yéeg ci biir oto bi kaay yéeg si biir oto bi ma yéeg si biir oto bi pour man comme dara du xew ma ñëw yéeg seen biir oto bi di leen xaar si biir oto bi lañ ma daan wóorloo ci biir parcelle am ñu jot a jàppale ba ay boo 13h 14h la ñuy wàcce ñu ci biir commissariat police parcelle mais ci biir oto bi sax policier bu ñu ñoom dañuy wax carrément yéen 2024 rek ngeen di génn ma ne leen 2024 baax na yàlla mu ngi fi bu ñu deewul dinañuy génn àla kulli yàlla ñëppay génn gis nga ci biir police parcelle boobu ñoom ñoo ñu bindal seen charge bopp laajuñu sax lan la ñuy def lan ngeen di def ba ñuy jàppale ñoom ñooy jël seen PV bindal lu ñu bëgg a bind bu dee man ñu ma bindal participation à une manifestation non autorisée trouble à l'ordre public loolu la ñu ma bindal sama PV boo paree ñu téye ñu foofu lendemain bi ñu xëy rek xam nga 16 mars 2023 la ñuy jàpp ñu xëy vendredi déféré ñu tribunal man maa ngi def kaso 9 mois et quelques jours 9 mois yooyu yëpp dund nañ dund bu métti ci biir kaso xataay néeg yi parce que dafa nekk néeg yoo xam te ne néeg dafa fees del bëri nit dafa fees ay nit parce que nit yi néeg yi dem nañ ba dépassé sa nombre bu mu war a jël si ay nit guddi gi da ngay toog doo en place fooy tëdd guddi gi da ngay toog taxaw mun naa ne weer koor gi yëpp ñun ñoo xam te mois de mars la ñuy jàpp weer koor gi yëpp taxaw nañ ko ba mu jeex ba korité bi yëpp taxaw nañ ko ba mu jeex amul ku la naa man am naa place tëdd da ngay taxaw toog boo sonnee toogaa bi nga jóg taxaw boo sonnee taxaw bi nga toog loolu rek ngay def loolu la ñuy def ba weer koor jeex ba ñu wori loolu la ñu daan def lekk sax boo buggee lekk sax fi nga taxaw wala fi nga toog foofu ngay defaree di lekk. man sama jéen bracelet électronique lañ ma takkal ma jéen parce que comme bàyyi ñu ma ni ñu takkal ma bracelet ma jéen mais bracelet bañ ma ko takkal ay conditions lañ ma ko tegal ñu ne ma amoo droit jéen Dakar 19h bu jotee sa koñ ngay des bërsëk rek ngay mun a dox sa activité le matin 7h ba 19h te man ma nekk étudiant ma nekk Diourbel ci formation jàng laa nekk daaw war a def examen bi boobu yëpp defuma ko parce que dañ maa jàpp même bu ñu ma jàppee sax mais sa réew mi may la droit à l'éducation ñu ne la nit ki yow war nga jàngi nga dem di jàngi ñi tee la war a def examen may ñu la nga def examen bàyyi ñu la nga jàngi déjà yow sa droit éducation yëpp nangu nañ ko nangu ñu la sa droit éducation ñu ba léegi 2024 bi
ñu bàyyi ma si bracelet électronique bracelet boobu ba léegi man mënaguma dem fu may jàngi parce que ak condition yi ma teg de raison du ma fa dem moo tax te bracelet du bracelet boo xam te ne da nga koy bàyyi ni de temps en temps foog nga chargé ko da nga koy chargé bërsëg boo yeewoo da nga koy chargé le matin guddi gi bala ngay tëdd da nga koy chargé parce que boo ko chargé wul dee fay te bu fayee tamit dalay andil ay jafe-jafe ay problème te booy chargé da ngay toog si chaise ngay toog wala yaa xam fooy toog nga branché ko nga chargé ko ba mus fees nga débranché nga doogal jóg dem boo ko deful moom sa bracelet dee fay ñu woola ñu ne la defal lii defal la man Macky Sall maa ngi koy ñaan rek mu libéré détenu politique yëpp yu fu des kaso ak Ousmane Sonko ñoom Bassirou Diomaye Faye parce que ñun suñu droit la ñu doon xeex si réew mi même su fekkee loolu am na suñu droit la ñu doon xeex parce que constitution moo la may ñu ne boo amee lu la nakari demal ñaxtu ko comme ni ñu ko faloon 2012 loolu lañ ko lañu bëgg a mu amaat fii 25 février 2024 bi jaam boobu am ñu fal beneen président bu bees mu ñëw Sénégal continuer di dem si teranga bu ñu xam parce que bëgguñu ay yàq-yàq am fii parce que lépp bu amee arrangé wul benn dëkk Sénégal arrangé wu ko arrangé wul yeneen réew mi tamit parce que boo xoolee tey exemple yeneen réew mi bu xeexee amee foofu dañuy naan pourtant réew leen Sénégal pays exemple yëpp si Sénégal lañ koy jël mais tey Sénégal nekkul exemple loolu moo wëlbati ko ñëwaat si Sénégal tey Sénégal ñëpp ragal ñëpp a tiit kenn xamul ndax boo xëyee di nga ñëwaat sa biir kër di nga delluwaat est-ce que boo nalawee di nga yeew loolu yëpp ay tiitaange la donc loolu yëpp pour mu jeex moom kese moo ko mën a def na organiser élection libre et transparente mu jàppale ñëpp élection am ñu fal beneen président bu bees ñu continuer suñu activité rek loolu lañ koy ñaan di jaajëfal ñëpp Sénégal. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.